waaw mu amaat beneen tomb muy ndogu yi muy Cheikh Ibrahima Fall xam nga Cheikh Ibra moom it day beneen dimension ndax yonent bi dafa tudd ñeenti mbir dana ñeenti kuréel yi faaw ñu dem àjjana ñeenti kuréel yi faaw ñu dem àjjana mu ne bi ci jëkk mooy kii woor weeru koor kii wattu aw làmmiñam kii jàng alxuraan kii leele ci weeru koor te kon position boobu mooy Baye Fall mooy joxe ndog tam am ci ndigal nag ndax sëñ Tuubaa ko woo ci njëreem na ko dama am gan gu war a ñëw ñu war ko toggal ay reer muy berndeem te loolu mooy ndogu yii nga xam ne moom la Cheikh Ibrahima Fall doon defal Serigne Touba. mu nekk loo xam ne ndigal la lu yàlla wàcce ci sëriñ bi mu wàcce ko Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne Cheikh Ibrahima dafa am tawféexi sëriñ bi tawféex la sëñ Modou Lamine Gaye daan wax ne Cheikh Ibrahima Fall kenn daa xamut fa ko sëñ Tuubaa làq waaye nekkul ci caaxaan loolu la sëñ Modou Lamine daan wax xam nga loolu moo dégg man kenn daa xamut fa ko sëñ Tuubaa làq waaye daa nekkul ci ay caaxaan te yàlla moo jox ndigal Cheikh Ibrahima na ko demal jébbalu ca moom is qaala rabbuka aslim xumta murtaxila ilal xadimi bila kibrin wala nadari mu daan togg ndog yi nga xam ne xoolaw war may Cheikh Ibrahima nga xam ne ndog yi buñ koy togg ba léegi mooy am kenn du ko mos ndax nee na sëñ Bamba kenn du ko joxu des lu ñuy togg lu nekk ñoom duñ mos xorom si sax duñ ko mos ndax ñoom ci seen wàllu bopp sax ñoom ñoo wax ni fi mu ne ci kaw sartu waañ wi benn pombiteer koo xam ne yaa ngi supp benn pombiteer bu daanoo da dinañ la alamal 20 dërëm benn pombiteer bu sa doom dee jooy nga jël ko jox ko benn pombiteer 20 dërëm boo ci mosee benn pombiteer 20 dërëm boo même mbirum ganaar yi sax boo dee seppi ganaar ba benn ganaar laal ci suuf sax dinañ la alamal 1,000 wala dootoo nekkati ci waaj bi waaw. nga xam ne ndawal gi buñ koy xool sax dañ koy kaata ba xam ne ñor na waaye boo ko mosee nee na sëñ Bamba kenn du ko jox aw des mu nekk loo xam ne it sëñ Cheikh Ibrahima moom gàddu woon na ci warlu woon na ku ko ci jox ab tànk muy ab dërëm ku ko ci jox mu waralu la àjjana. kon da ngay gis nag leele bu doon ci lislaam xam nga bu fekkee ne addis bi wér na ñu ne yonent bi nee na jox ko xiif mu lekk moo gën tabax ju niy jàkk léegi-léegi bu may wax damay dellu ci gars yi ne bu dee nee ngeen addis bi nangam wér na la ma leen doon wax ndax ginnaaw mustalahaat yi daa bari waaye gis nga ni mu koy defee ci sëriñ bi muy jëmmi berne yi melo wi ci nekk lan ban njariñ la leele am ak al infaq fi sabilillah joxe sa alal ci yoonu yàlla te sëñ Tuubaa nee na woon yoon yi gën a gaaw ci eggaleb jaam ci yàlla mooy al infaq fi sabilillah mooy jël sa alal def ko ci yoonu yàlla léegi nag Baye Fall tàmbali moo tax Cheikh Ibrahima Fall daana wax ne gémmiñ gu yàlla xar laa ilaha illallah muhammadu rasulullah moo tax ba mu des sama goog man Fall man bu ma ko waxutoon du ma wàññi dara man sama gémmiñ bi ko sëñ Bamba bu ko yàllay xar sëñ Bamba liggéey bi noppi na ak fu may xëy ëllëg rek loolu moo ko waral moo waral tey ku fi nekkal Serigne Touba daanaa wax ndog yi daanaa ci wax gaa yi ma ne leen ndog yi moom ñaar a koy bañ mooy kun ko santut ak kun ko yëtut ñaar ñooñu doo nga lay naqari maanaam kun togguloo wuti ndogu ak kun ko togg ba noppi yëtuñu la ko waaw waaye kin koy yët nga xam ne moom sëñ Tuubaa tax ñu ko yët bañu ko ki jot ndigalul togg ko indi it bañu ko kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax te yoon wi la sëñ Tuubaa li mu fi bàyyi dafa bokk ci màndu dafa am koo xam ne nee na weeru koor daa mas a ñëw njaareem daal na sëñ Tuubaa man de maa nga romb Ibra Fall ca këram waaye ma ngay xewlu nee na keroog la gëjee fàttaliku fu mu waxanteeg sëñ bi tontu ko ci mbégte ndax wax jooju mu waxoon sëñ bi daana wax ne Ibra Fall li ko dal ñàkk a topp diine tegu ko Ibra Fall li ko dal ñàkk a tege diine tegu ko moo tax daana wax moom Cheikh Ibra ne ni ma waa adduna xame ni ma waa barsàq xame bu ma ne waa adduna xame woon lu waay liggéey jox loolu Cheikh Ibra Fall daana ko wax loolu daana wax it ne xam li yàlla wax xam li yàlla bëgg ko gën te li yàlla bëgg mooy ko liggéeyal sëñ Bamba te loolu kon xitma la liggéeyal te liggéey alxitma mooy liggéey boo xam ne yow mi koy jëf doo ci séntu intérêt bu teew da nga koy jëf ngir jëmi yàlla ñooñu nag am na lu leen sëñ Tuubaa dig wax ko te loola maawul xëy na ni ba mu koy wax dane
bi muy tagg Cheikh bi dane tariquhu xayru turuq saalikuhu kafal xaraq gadan yakunu kal baraq indi zdihami fil ashar nee na yoon yi jëm ci yàlla yoon wi ci gën mooy yoonu Cheikh Ibra Fall mu ne saa yoo sëwboo ci yoonu Baye Fall li la yàlla di jëkk a defal mooy day dox sa diggante ak sawara te Baye Fall buy jéggi siraat day mel ni melax kon loolu waxin xadara yowmil baari jooju suñ ci waa doon wax da ko cay misaal kon yàlla nañu yàlla defal kooru jàmm defal nu tawféex nungul nu liggéey bi maa ngi sant mbokk yi nga xam ne ñoom lañ àndal assalaamy.com ak académie noo ngi leen di gërëm bu baax a baax di leen jaajëfal di ñaan yàlla mu nungul nu liggéey bi xéewal yi barke Cheikhul Khadim di jaajëfal sama nijaay suñ Fallou Galass la ak mbokk yi nga xam ne ñoom la àndal wasalaamaaleykum